20 mo tok ni dañ ma bëgg sorxo sorxo duma ko xam ah joyu ko joyu mo rek wa mo ala ya ngi war dangereux nak no wat ko yo mank lay yo mu do def dama do won and ak momu fofu la dem nak fofa mais nak alaaji do nga don netti rek alaaji bu ci wat de dañ ma netali fofa ni mi wedde dafa oyf trop dañ ma don netti luñ ma netali ma fekk na ko dund ci palam dama ko dund ni live and direct aji palam man duma weddi mais fofu fi lay wedde alaaji alaaji fofu ci micro bi lay wedde joy musete am au contraire joy kay ci benen wal ga la do ah fofu xam nga ni fofu bi wax di def ni beuti nga xamne ki waji def nga ah damay wax de joyuma du joy ha ha la senegal ni joy aladi amul ben detail bo mi def du joy ha ha sa joy bala demal la senegal ki neena bo joye ba am li nga beug rang woni jar nako regale ñoo mëna top ka man dama ma su joy adama ndoy yalla xam dafa joy de man kay ma doon joylo wat di taw fi duggu fele ay copine bakari touré parma parma ay ma ngi lay nuyu madame tal fofu joyna de nuyu ma bakari touré palmarin mimi mimi sama mag di marché central ma ngi lay nuyu bu ba fofu ci rubrique bi fofu dal bay ma fofa ni moye raccrocher sama ami dal fofu alaj yo fofa fofa na dafa joy joy bay xexe sa way de ma ci dimbali rasulillah Mouño. Ah, 31 décembre bi donc. Non, andon. Xana mo ñu doon tacc. Jeex na tax. Mais réplique ma naam de. Non, réplique. Non, xalé bi. Suivi ka. Ala di ñun ay goor ñëkënte ni. Oh. Xexet. Oh. Ñun ala di. Xol ci. Ela sik na xol man do tay ci gatt. Ki lu ko haji won dama ko fekke. Lamuy wax li teggul fenn ala di.
ñun ay gooru ñeukante nañ ku ñu am té ñu ku ñu ñak wutu ñu bakki rasulillahi ay bo wacce ñu fassa woon nit aladi ba wallahi du yag ay bo wacce tay badu badu ja bay message la gënal tes bi nga jogat yo ki lu mu duggu genn ci pour aladi la sénégalais di joy ni neena bo joyé rek ñu yuxu la sax ñu yuxu la oh Aladi le Sénégalais di joy en parlant de joy moy la xew ci covid ba